yi noo ngi leen di ziar noo ngi leen di dalal jàmm ci biir seenub seen bii di xamle TV tey dañ leen bëggoon a andi loo xamante ni lu am solo la loo xamante ni dina leen jëriñ wax dëgg yàlla dina leen jëriñ dëgg sax mooy ci biir sab téléphone sab jollasu da ngay gis ne dafay fees ñaare te yow doo xam lan moo koy feesal da nga dindi jëfikaay yi maanaam application yi bari da nga ko dindi da nga dindi ay peeñ maanaam ay nataal dindi ay vidéo dindi ay ndéggat lu ne di nga ko dindi waaye taxul rek muy continuer muy wéyal di fees lan moo koy feesal kon we are going to install this app moom la ñuy wax the archiver moom ngay dem Play Store nga installé ko after do it da ngay dem ci biir application bi nga daal koy autoriser dana laaj autorisation nga autoriser ko jox ko autoriser nga allow fekkee English allow lay bind so ci biir app nga dem ci fii nii ok dama juum nga ñëw fii bind auto save nga def search bu ko defee gis ngeen ko nii storage unlimited 0 WhatsApp resource gis ngeen ko nii moo nekk nii storage unlimited 0 WhatsApp resources mi ngi nii ngeen gis storage unlimited 0 WhatsApp etc kon mi ngi nii ngeen di gis auto save bokkut ak bii ci kaw auto save mu nekk nii boo leen ci duggee mbooleem ay vidéo yoo xam si yéen boo muy tudd sax daawaat jéeg ngeen ko doon seetaan sax da koy indi day fekk yow mi ngi ko denc ci biir téléphone bi te yow doo xam ba xam doo xam ndeke yow affaire bi maanaam mbir mi denc na ko ci biir xaaral ma dindi kii bi auto save non auto save léegi ma nekk nii gis ngeen ko nii boo leen xoolee gis ngeen vidéo yi mboolem vidéo yow yi nga si mas a seetaan rek mboolem vidéo yi ñaar yi ngay xool rek si ëpp rek da koy enregistré fii nii da koy denc waaw boo xoolee am na ci vidéo yoo xam si xëy na ku dem boo ko xooleen tey jii ay 2022 la doon xam si yàgg na lool lépp da koy denc ci biir jollasu gi yow nag ngay jaaxal naan waa lii moom lu koy feesal ndeket yow xeet gi dong la par exemple ci loolu maanaam tey jii boobu suñu fii rek nga daal di sélectionné par exemple bu fekk danga sélectionné benn nga daal di def sélection multiple nga ñëw fii def sélectionné tout boo ko defee gis ngeen ko nii fii 16.13 giga moo fi ne 16.13 giga bu ko jëlee ci sa 32 giga yow foo jëm moo tax nag moom mbir mi fii la nekk ndeke après nag moom da ngay fas yéene nag effacer yëpp waaw yëpp ngay effacer ngay def supprimer waaw bu fekkee boobu doxul mën ngaa def nii mën ngaa bës auto save boo ko bësee nga daal def supprimer rek waaw daal di wéyal daal di bës wii te gis ngeen ba ma ko effacer ba noppi gis ngeen ko nii sama stockage bi wàcc na ba 13,95 samay données vidéo yi ma dencoon dara demu ci yëpp ngi taw feex